bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulillah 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 allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasanatan wa qina azaaba annaar rabbana laa tuzig qulubana bacda id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki soppe yi ci yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tabaarakallahu am nañ mbégte mu rëy ci jàkkaarloowaat ak yéen. xaw na guddi tuuti ci bu dee ñun ñi nekk ci Europe ndax 23h mangoog waaye tamit ñi nekk Sénégal moom ñoo ngi ci seen 21h. tout pour vous dire que alhamdulilah comme liggéey bi dafa bëri te am na loo xamante ni fa tabaarakallaahu duñ ko bëggee matal balaa weeru koor gi dina xaw a doy waar ndax 30 questions la te 10 rek lañ ci tontoogul te bis bu nekk léeg-léeg damay xalaat sax ne léeg-léeg war nañoo am sax ñaari question ñu tontuwaale ko ci benn bés ngir ñu mën a gën a avancer waaye nag sant yàlla bu baax a baax a baax donc ci yoon wi la nekk nii sax àggagun ci kër ga ñu ne nañu rek tontu ci question yi en attendant incha allah bu subaa ñu gën a mën a am temps gën a teel a ñëw mu gën a yaatu gën a baax. ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax yaakaar naa démb ak bërki démb profité woo ngeen bu baax pour mën a rattraper direct yi nga xamante ni am na ñu ko raté woon mu jëmoon ci sunu mag ñu baax ñi nan leen déggee aljanna macha allahu taala kenn ku ci nekk tamit for nga ca la nga cay for jël nga ca la nga war a jël waaye kenn ku ci nekk tamit am na ay dégg-dégg yoo ca am. waaw am na tamit ay question yu ci génnaat am na question yu ci génnaat ndax lu mel ni sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu li mu wax ni rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati am na ay dégg-dégg yu doy waar yoo xamante ni gars yi am nañ ko ci am nañ ci ay question tamit yoo xamante ni posé nañ ko ci mu mel ni wax la joo xamante ni soo ko gëstoo dëgg man dama ñi ma laaj ñëpp dama leen wax ne leen daal ku dund lu ëpp juróom-ñaar fukki at kase 1853 ba 1927 juróom-ñaar fukki at ak lu teg tuuti rek nga dund ko ñu jël ci 33 ans privé la ko te loolu yëpp dara warul la ko lu dul sàkku ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala pour man wax jooju doy na sëkk ci firi waxam ju rëy jooju ak déclaration bu rëy boobu mu def mooy rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi warun yaati mooy képp ku yaakaar aljanna te boole woo ko ak jaamu yàlla ak topp sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne na nga xam ni da ngay nax sa bopp rek bu dee keneen moo la gëm loolu tamit moom moo ngi nax boppam waaye moo ngi lay naxaale yàlla nañu yàlla gindi bu dee waxu maam alxaaji malik bi radiallahu anhu bi mu wax ne yaa man yuridu jinaana alxuldi yaskunuha fa qaddi man talaba almiftaaxi tuxtarami yow mi bëgg a dem aljanna na nga ubbi na nga seeti wuti caabi ja loolu tamit gars yi am nañ ci ay laaj yuñ ci laaj am nañ ci ay gis-gis yuñ ci am nañ ci ay dégg-dégg yu doy waar yuñ ci am waaye li ma leen mujjee wax daal mooy mbokki taalibe yi mooy wax ji doo ko firee ci kaw mooy yow mi bëgg caabi aljanna na nga yow mi bëgg a dem aljanna dëkk fa ba faw na nga wut caabeem waaye caabeem mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma ne leen loolu mooy firim kaw mi loolu la ñëpp bëgg ñëpp ko bokk mooy ku ubbi xilaasu zahab bi doo ko ubbee noonu nga koy firee waaye ca biir la ca laxasu dëgg nag mooy jinaanul xuldi boobu muy junj loolu ishaara la de junj la waaw li tax mu ne fa qaddi man talabal miftaax yi jiitalal sàkkuk caabi ja loolu te mu ne la caabi ja mooy laa ilaha illallah nga xam ni kon dëgg la
moo ngi junj àjjana jee nga xamante ni fa lañ bëgg a dem waaye tamit li muy junj dëgg mooy sa xol waaw xolu jaam bi kii soobu ci yàlla bëgg am ngërëmul yàlla gu sax dàkk ba faw nee na jiitalal nga wut caabi ja nee na képp ku bëgg a dem aljanna na nga préparer sa xol ba noppi defaral sa xol ba pare képp ku bëgg a soobu ci yàlla defaral sa xol ba mu set demal ci wulu yu yàlla bu mat li mu doon mu raxas sa xol fóot ko defaral la say jikko fóotal la say jikko raxasal la sa bakken ba mu set wicc ba ngay biriyee ci pay yàlla bi ba soo ne allahumma wala nga ne laa ilaha illallah wala nga ne astaghfirullah muy vibrer ca xadara yàlla ba di vibrer ba juróom-ñaari asamaan loolu nag moom kenn mënu ko for kooku da ngay dem ci wëlu yàlla yi ñu jàngal la ko moo ngi mel ni tey jii sa kër du amee ay blessure wala xale bi daanu mën ngaa wut mercurochrome wala nga wut alcool nga nettoyer ko moom set waaye nag yaa dee kër kenn du ci opéré loolu laay bëgg a wax kon kër kenn du ci opéré am na loo xamante ni nit yàlla rek ko mën yàlla nañu yàlla dimbali te xiir ñu ci lu baax bëggaloo ñu gaa yu baax yi kon loolu mooy dëgg maanaa bi laxasu ci waxu maam Cheikh Al Hadj Malick boobu mu wax ne yaa man yuriju jinaan al xuldi yaskunuha faqad man talaba al miftaax mooy laa ilaha illallah kon li muy junj dëgg premièrement fii ci kaw suuf mooy nga zikkar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba dajeeg mbóot ma mu ubbi sa xol daal di fay toog nag di la niital di la leeralal ba keroog ngay dem ca aljana jee nga xamante ni moom la yàlla dig gaayam yu baax yi yàlla nañu yàlla dimbale ñun ñëpp mu mel ni tey nag dafa am question bu ñu posé xam naa ni xat-xat yi moo ñu jàpp waaye procédé bi ñu jëloon décidé woon ko waxtaanagoon ko ak mbokk yi moo nekkoon ngoon gi dañuy bind question bi su ko defee nit ñi jéem a répondre pour ñu mën a gëstuwaale tuuti su guddee man mu mën koo tontu waaye nag tabaarkalaaw jamono dafa xaw a xat tuuti temps bariwul loolu moo tax tey ñu laajoon ne ndax aljanna am nañu mus a dëkk aljanna waaw dafa am ñaari maanaa bu njëkk bi mooy ndax am na ñu mus a dugg aljanna ba noppi beneen maanaa bi mooy ndax am na ñu nekk aljanna waaw léegi nag maanaa boobu tey jii loolu pour ñu leeral ko il faut que ñu dimbali ko kàddu yonent yàlla Muhammad sinon il y aura luy niroog contradiction fekk du contradiction waaw parce que suñu laajee ndax am na ñu xës ba dugg aljanna te fekk am na benn xadis bu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndax yonent bi nee na du yowmal qiyaame dina ñëw taxaw ci buntu aljanna ki nga xamante ni mooy malaaka mi koy toppatoo moo ngi tudd Ridwaan malaaka may toppatoo safara moo ngi tudd Malik Ridwaan su yonent bi ñëwee taxaw sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam bi su yowmal qiyaama day ñëw taxaw ci kanamam ne ko kër a ngi goo xamante ni de sama borom daf maa digaloon ne bu ma ko ubbi mukk lu dul pour yow mii ñuy wax muhammadu rasulullah waaw léegi wax jooju nan lañ ko mën a lëkkaleeg boole ko ak lii ñuy laaj tey ji mooy ndax am na ñu mus a dugg aljanna ndax am na ñu mus a dëkk aljanna yaakaar naa kooku mooy question bi dëgg waaw acca bismillah léegi dañuy tontu ba noppi ndax am na ñu mus a dëkk aljanna am na ñu mus a jaar aljanna ndax am na ñu mus a dugg aljanna ndax am na ñuy dem aljanna fi mu ne nii suñu paree ci loolu nag ñu soog a nag leeral lan mooy maanaa xadis bi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne du yowmal qiyaama Ridwaan dina ko wax ne ko yow yàlla digal na ma ne ma bu ma ubbi aljanna mukk lu dul pour yow mii nga njëkk cee dugg yow sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ndeysaan barikàllah yëf yaa ngoog loolu mooy question bi dëgg moo ngoog léegi yaakaar naa pour répondre à la première question mooy ndax am na ñu mus a jaar aljanna ndax am na ñu mus a dugg aljanna loolu yaakaar naa yéen yëpp seen xel yi moo ngi commencé liggéey seen xel am na ci fu muy dem waaye seen xel am na ci ku muy dem seen xel dem na tamit ci alquranul karim wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna waaw Malik mooy le gardien de l'enfer Malik la tudd waaw Ridwaan mooy gardien aljanna sëñ Ousmane Lo waaw kay yàlla moo wax ci alquran ne
yaa aadam yow aadama uskun dëkkal anta yow aadama wa zawjuka ak sa soxna aljannata aljanna waaw kay lii kenn benn amul benn jullit bu nekk ci kaw suuf ku ñemee weddi benn xaraf ci lii ma wax ndax alquranul karim la li ñuy wax nassun qur'ani la texte c'est un texte bu leer naññ la demal suratul baqara mooy première histoire ba nga fay dégg yaa aadam uskun anta wa zawjuka aljanna yaag yow aadama yaag sa soxna dëkk leen aljanna wa kula ragadan minhuma ma shi'tuma wala taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin yàlla nee na dëkk leen ci aljanna ji aljanna ju yaatu ji lekk leen lu leen neex waaye garab gi bu leen ko laal kon loolu mooy justifier ni aadama dëkkoon na aljanna léegi nag incha allah ci yeneen direct yi dinaa leeral nag aljana fan la nekk dinaa leeral aljana fan la nekk parce que loolu duñ ko waxee te aadama wàcc ci kaw suuf ñu ne aljana yowmal qiyaam la te fekk aadama dëkkoon na aljana ba pare loolu yaakaar na ça mérite des éclaircissements yoo xamante ni il faut que mu am pour nit ñi mën a comprendre ne lépp ay dégg-dégg la te ku góorgóorlu rek yàlla dimbali la ci say dégg-dégg kooku mooy premier bi donc le premier à habiter aljanna le paradis mooy Seydina Adama bëgg naa ñu noter ko en commentaire incha allah ki njëkk a dëkk aljanna mooy Seydina Adama ak Seydatuna Hawa Adama ak soxnaam Hawa ñoo njëkk a dëkk aljanna ci mbindeef yàlla yi am na keneen koo xamante ni tamit dëkk na aljanna ab yonent la yàlla wax na ci sóoratu Maryam aya 55 wazkur fil kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan te kat la ca gën a garaaw mooy wa rafa'naahu makaanan aliyya kon deuxième personnalité bi dëkk biir aljanna mos aljanna mooy kii yàlla wax kii yonent yàlla Muhammad wax yàlla kii yàlla wax yonent yàlla Muhammad ne ko na nga fàttaliku am na benn jaam bu ñuy wax Idrissa wazkur fàttalikul yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil kitaab bi ci téere bi daal Qur'an Idrissa ki ñuy wax Idriss innahu naka moom kaana siddiqan bokk na ci gaa yu dëggu ya martaba siddiqiya amoon na ko wa kaana innahu kaana siddiqan nabiyan mu nekkoon yonent en même temps te yàlla nee na la ci gën a am solo mooy wa rafa'naahu makaanan aliyan yëkkati nañ ko maqaama bu kawe daraja bu kawe place bu kawe te place bu kawe lañ cey junj dëgg mooy aljanna yàlla nañ fa yàlla yóbbu ñun ñëpp bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni mbokk yi kon Idrissa ngoog Idrissa soo leen fàttalikoo mbokk yi ci kooru daaw waxtaanal naa leen ci moom ne leen Idrissa c'est le premier à écrire sur terre Idrissa moo njëkk bind ci kaw suuf bind l'écriture Idrissa c'est le premier à lire sur terre waaw Idrissa soo demee ci histoire moom la ñuy wax Osiris tout ce qui est science yi ngay dégg muy mathématique muy algèbre muy ñi tabax nu mu tuddati kii architecture muy trigonométrie muy géométrie ak géométrie dans l'espace muy lan muy xam-xamu calcul yëpp ak xam-xamu raison yëpp lépp luy jëm ci raison ki ko njëkk a doxal ci kaw suuf mooy Seydina Idrissa Idrissa doo ko xoolee sax tur wi cours ci arab ñoo ngi koy wax darsun idrisun dégg nga racine moo bi moo nekk turu Idrissa madrasatun mooy fu ñuy jàngee mudarrisun kuy jàngale idrisun gis nga ñoo bokk benn racine moo bi loolu c'est à noter c'est très important Idrissa yonent bu doy waar la kon c'est un prophète ni ma la ko mën a waxee très prophète yëpp ay intelligent prophète dañuy intelligent dañuy am xel dañuy yeewu waaye Idrissa prophète bu exceptionnel la bu intelligent la intelligence am histoire bu gudd la moo ko may ba mu visiter aljanna donc moom Idrissa mos na aljanna dugg na aljanna incha allahu taala
dinañ ñëw benn bis spécial ñu waxtaane kii di Idrissa alayhi salaam yàlla na ko yàlla fayal. ñetteelu personnalité bi dugg aljanna mos aljanna mooy kan mooy soo jàngee suratu Yaasin aaya 11 yàlla nee na wadrib lahum mathalan ashaaba alqaryati is jaaha almursaluun is arsalna ilayhim ithnayni fa kaddabuuhuma fa azzazna bi thalithin fa azzazna bi thalithin fa qaalu inna ilaykum mursalun qaalu ma antumu illa basharun mithluna wa ma anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takzibun qaalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursalun wa ma alayna illa al-balaghu mubin qaalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim qaalu ta'irukum ma'akum a in zukkirtum bal antum qawmun musrifun wa jaa'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a dégg nga waa jàngoog wa jaa'a rajulun min aqsa almadinati wa jaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qawmi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi alihatan yuridni arrahmanu bidur la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqizun inni idhan la fi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un qila dukhulil janna déglul qila dukhulil janna qiila duxulil jannata qaala yaa layta qawmi yaalamuuna lu ca topp bi maa xafara li rabbi wa jaalani min al mukramin aha kay Ousmane Sembène mooy premier scientifique du monde lépp luy lettre lépp luy chiffre lépp luy calcul lépp luy écriture lépp luy trigonométrie lépp luy géométrie dans l'espace lépp luy architecture ki ko njëkk a samp ci kaw suuf mooy Seydina Idrissa alayhi salaam tënk ko foofu rek jàng yi jeex ma ngoog mbokk yi wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a dem na ba wax yàlla wax ko ne ko qiila duxulil janna qiila wax nañ ko moom ne ko udxulil jannata duggal aljanna duggal aljanna qiila duxulil jannata qaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani kooku moo ngi tudd Habibu Najjar noté leen ko bu baax Habibu Najjar bokk na ci ñi mos aljanna yàlla moo ñu ko wax ci suuratu Yaasin aaya 11 ba ca qaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin te dañ koo nommé qiila duxulil janna duggal aljanna yow Habibu Najjar ndax yàlla dafa yónni woon ñaari nit ci xeet woowu noonu wax ak ñoom ngir ñu walbatiku jublu ci yàlla mais ñooñu def ay caay-caay yu kenn mënta dégg fitnaal ñooñu ba mujj gi yàlla yebal beneen ñetteelu nit ngir mu waar leen wax ak ñoom kooku dañ ko mujj a rey ay mbokkam nag ñi ko gëmoon nekk ci tristesse ak njàqare goo xamante ni kenn xamul lu mu toll léegi nag sama borom ne ko yow ñëwal nga waaxu dugg aljanna dégg nga ba mu waxee loolu moom ca saa si mu daal di wax ne aka neexoon sama mbokk ya nekk ci kaw suuf ñii di ma jooyal yaakaar ni tey jii maa ngi ci naqar ñu xam ni yàlla dugal na ma aljanna moo tax yàlla nee na ko qiila duxulil janna kon moom bokk na ci ñu dugg aljanna mos na aljanna kon jàppal Adama ak Hawa mos nañu aljanna jàppal Idrissa mos na aljanna dugg na aljanna jàppal Habibu Najjar suratu Yaasin aaya 11 ba ca suuf dugg na aljanna am na tamit ñeneen ñoo xamante ni dañuy dugg aljanna directement mooy ñeenteelu pàcc bi mooy ñan ashuhada mooy les martyrs yàlla nee na ci alquran yàlla nee na wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan yàlla nee na li am mooy bal ahya Habibu Najjar la Ousmane Lo Najjar am na R à la fin ok wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan yàlla nee na bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun takat la ci gën a neex mooy farixina bima aatehum min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun yastabshiruna bi nicmatin min allahi wa fadlin wa anna allaha laa yudiicu ajra almuxsinin aaya baa ngoog mu mel nii aaya bu daw yaram la mbokk yi waaw aaya bi dañ ci lijjantee lu bari ci góor yàlla yu baax yi waaw ñi nga xamante ni xamuñu leen
léeg-léeg di leen dëkkal fu ñu dëkkul di leen waxal lu ñu waxul léeg-léeg xam nga ñàkk dégg alxuraan baaxul léeg-léeg nga dégg benn wëlu yu ne man du ma dee gars yi yaakaar ni lu nekk la fekk alxuraan la de yàlla nee na ku dee ci yoon sama yoon wi deewoo de te yàlla nee na te ku yàlla wax ne deewoo sa waay léeg-léeg ñu ne nit diw du dee wala diw deewul nit ñi di ci coow di ci yuuxu ba cay weddi yàlla ndax lii aaya alxuraan la yàlla nee na bu leen jàpp mukk ne ñi dee ci sama yoon wi ñoom dañoo dee waaye ñoom na nga xam ni ñoo ngi dund fa man yàlla nag ku mu wax ni yaa ngi dund yow deewoo te yàlla nee na bal ahyaa'un ñooñ ñuy dund lañu fan la ñuy dundee yàlla da leen di yóbbu aljanna ñooñu duñu xaar sax yawmal xiyaam mais aljanna la ñu jëm directement l'exemple le plus précis il y a d'autres exemples yi montré ne ku faatu ci yoonu yàlla aljanna nga jëm directement xanaa xamu ni doo faatoo sax ci xare kenn du la sang noonu la lay suulee parce que sama borom nee na malaayika yi ñoo lay sang yóbbu la aljanna directement waaw directement waaw yàlla Seydina Muhammad mooy exemple bi gën a neex gën ci am solo dafa fekk waa kër Yaasir mooy papay Ammar ibnu Yaasir radiyallahu anhu ndeyam mooy Sumayya ñëpp xam nañ ko ci lislaam ci njàmbaaram ak mbaaxam ak yiwam ak góorgóorloom ak pas-pasam ak dogoom ci yàlla ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sumayya radiyallahu anha moo njëkk a dee ci jigéen ci lislaam moo njëkk a dee sax ci lislaam far waaw ndeysaan mooy première martyr macha allah jigéen ju yiw ju sell jooju jëkkëram moo nekkoon Yaasir moom doomam mooy Ammar fekk na yonent yàlla Muhammad fekk na Ammar ak Sumayya saay-saay yu màkke yi di leen fitnaal déglu leen bu baax li may wax di leen duma di leen toroxal di leen xas di leen wax lu bon di leen caw gis ngeen dégg ngeen Sumayya niñ ko reyee dégg ngeen niñ ko reyee ñaari gilleem lañ jël takk ci ñaari tànkam gilleem gi ñaari fas wi dem ndeyjoor beneen fas wi jëm càmmuñ mu xar noonu lañ ko reyee waaye keroog la bi leen rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rombee lu mu leen wax déglu li yonent bi wax isbiru ala yaasir inna maw'idakumul janna fa inna maw'idakumul janna yéen waa kër Yaasir la famille de Yaasir yéen muñ leen soyez patient pourquoi parce que votre rendez-vous avec moi c'est le paradis aljana la ñuy joxante rendez-vous maag yéen sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi shuhadaaw yaa ngoog mën ngeen a jël yéen seen bopp ci seen gëstu yeneen exemple ci yeneen ñu faatu ci yoonu yàlla te nga xamante ni ñoom ñëpp macha allah aljanna la ñuy jëm kon ñu récapituler rapidement bala may dem ci deuxième partie waxtaan wi mooy aljanna am na ñu fa jaar am na ñu fa mos am na ñu fa dugg ba pare kooku mooy kan mooy ki ci njëkk mooy Seydina Adama alayhi salaam ak soxnaam Seydatuna Hawa ka ca topp mooy ki ñuy wax Idris alayhi salaam mooy Osiris ki ci topp moom mooy Habibu Najjar moo nekk ci suuratu Yaasin wa jaa rajulun min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursalin ba fa muy wax ne qiila duxulil janna duggal aljanna kooku mooy Habibu Najjar waaw qaalu yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alanii minal mukramiin ñeenteel bi mooy ash-shuhada les martyrs de l'islam ñooñ tamit directement aljana la ñuy jëm waaw kay bismillah léegi ñu dem ci ñaareelu pàcc waxtaan wi mooy Seydina Muhammad sunu soppe bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yowmal xiyaam du ñëwee ba taxaw ba yi xew yëpp xew dina waaxu di dem di dugg aljanna yàlla nañ ci yàlla boole ñi ànd ak moom sallallahu alayhi wa sallam premier sàppe 1 waaw yàlla nañ ci yàlla boole nee na sallallahu alayhi wa sallam du ñëwee taxaw nee na Ridwaan da koy wax ne ko mooy Ridwaan mooy le gardien du paradis moo yor caabi aljanna danaan ko yow mii yaay Muhammad yow mii la ma yàlla digaloon ne bu ma ubbi aljanna mukk lu dul ne da ngaa taxaw yow laa ko war a njëkk ubbi ndax yaa ko war a inauguré waaw kay léegi nag ñaari wax yi noo koy mboolee ne am na ñu dugg aljana ba noppi te aljana su ëllëgee ki fay njëkk a dëkk mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lu yomba comprendre la mbokk yi lu yomba comprendre la waa ma ne mbokk yi
waaw palais yi ñuy tabax palais yi ñuy tabax ak ambassades yi ñuy tabax ak kër maison de luxe yi ñuy tabax château yi mais ñen ñoo ko tabax ndax ñi moom ñi moom palais yi ak ñi moom ambassades yi ak ñi moom maison de luxe yi ak ñi moom château yi ñoom ñoo ko est-ce que ñoom ñoo koy tabax déedéet waaw léegi ndax borom kër gi ndax ki moom château bi moo ciy njëkk a dugg ouvrier yi ah déedéet ouvrier yi ñoo ko ciy njëkk waaw ndax loolu day wane ni ouvrier yi ñoo ko ci njëkk wala ouvrier yi liggéey moo tax ñoom ñu dugg fa ñu ne waaw kay ouvrier yi kañ liggéey rek a tax ñu dugg fa waaye ki moom château bi dëgg ki moom ambassade bi dëgg ki moom palais bi dëgg-dëgg bis buñ koy inauguré nag ci lañ koy ubbi dëgg-dëggi ubbi waaye ubbi yooyu yëpp du ubbi billaahi soo déggee li ma wax nii rek jaratul may continuer di nga xam ni àjjana jaar ga fa gaa yooyu jaar mooy Seydina Adama Seydatuna Hawa mooy Seydina Idris alayhi salaam ak Seydina Habibu Najaar ak shuhada yi mooy les martyrs de l'islam ndekete yoo ñoom jiitu gañ fa jiitu kuy liggéey kase la mais du jiitu teraanga du jiitu inauguration est-ce que comprendre ngeen li ma bëgg a wax léeg-léeg yow nga nekk Europe gi di yónnee sa xaalis ñu lay tabaxal kër mais ñu tabax ko ba mu pare mais ña ko tabax mais ñoo la njëkk ci kër ga mais loolu njëkk googu du njëkkuk moomeel mais njëkkuk liggéey la sa benn xarit mën na faa dem xoolal la ko vérifier la ko kooku njëkk gëm la njëkk foofu du njëkkuk moomeel mais njëkkuk liggéey la ak njëkkuk vérification mais moomeel gi dëgg mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sax mbokk yi maa ngi leen di waatal ci yàlla ne li tax Ridwaan wax yonent bi ne ko wax yàlla digal na ma ne ma bu ma ubbi aljanna ji mukk lu dul pour yow mooy gis nga aljanna ci boppam laa la wax moom aljanna ci boppam aljanna ci boppam laa la wax ma ne moom ci boppam moom aljanna am na ñoo xamante ni ci gaay yàlla yi aljanna mënu leen bégloo déedéet ki leen di bégloo mooy Seyduna Muhammad aljana ci boppam aljana moom ci boppam moom ki koy bégloo li koy bégloo mooy Seyduna Muhammad moom aljanna su amee taar yonent bi la aljanna su rafetee yonent bi la aljanna su amee lumière yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam aljanna su amee ndox moo xamante ni dañ cay fóotee xol yi yonent bi la aljanna su amee ndox moo xamante ni ku ca naan dootoo mar yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam aljanna su amee daje ak yàlla c'est grâce au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aljanna su neexee yonent bi la moo tax gaa yi yàlla yi dañuy wax ne yàlla bëgg nañu aljanna waaye aljanna ju yonent bi nekkul baax na am na ñoo xamante ni ca gaa yi cheikh yi dañ naan aljanna ju yonent bi nekkul ak Cheikh Tidiane baax na xam nga lu ñuy wax ya rabbana bi jaahi taajil aarifin wa jaahi xaamili liwaa il waasilin qudwatuna wa cheikhuna tijaani qaiduna li manhaji l adnaani nasaluka tawbata wa tawfiqa wal ilma wal amala wa taxqiqa wa sobra wa nasra ala al aadaai wal jamaa ñu bëri dañuy wax wajmaa du wajmaa déedéet wal jamaa fi dikri ala al wilaayi wal fawza bin naimi fi l jinaani waaye nag yóbbu ñu aljana waaye nag na ànd ak maan nabi wa ahmad at-tijaani yóbbu ñu aljana waaye nañ fa fekk ak yonent yàlla Muhammad fekk fa aljana ju amul sunu soppe yi mais ñun du aljana ci ñun kon lii mooy maanaa bi làqatu woon waaw kay jërëjëf ñoo doon karale ñoo doon kii te et puis loolu teraanga kase la gu leen yàlla defal mais dëgg-dëgg ki moom aljana mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee yaakaar naa bu dee mbokk yi comprendre nañ li ma bëgg a wax rek ma dem ci français bi rapidement donc chers frères en Dieu c'est un plaisir c'est un honneur encore de vous avoir parmi nous il fait un peu nuit certes mais la mission nous impose tous les sacrifices car Allah subhanahu wa ta'ala a demandé au prophète sallallahu alayhi wa sallam de transmettre le message, son message, mais aussi cette injonction divine incombe à tous les croyants, à tous les hommes qui sont imbus de valeurs
prophétique de valeur mohammedienne. Aujourd'hui, on a décidé de répondre à une question relative au paradis. La question c'est quoi? Y a-t-il des gens qui sont déjà allés au paradis? Car cette question mérite d'être posée. Pourquoi? Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit dans un hadith authentique que le jour du jugement dernier, le prophète s'avancera vers la porte du paradis. Et là, le gardien du paradis, qui s'appelle Ridwan, dira au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam: Allah m'a ordonné de n'ouvrir la porte que pour toi. Donc c'est le prophète qui va inaugurer le paradis. Donc si on ne se tient pas bien, on risque de tomber dans une sorte de contradiction où il n'y en a pas. Et après l'explication, tous ceux qui m'écouteront comprendront qu'il n'y a aucune contradiction. Mais avant cela, je voudrais répondre à la question très brièvement, rapidement et nettement, Inch'Allah. Cette question relative aux gens qui ont déjà visité le paradis. Je crois qu'il y en a des preuves sur lesquelles on peut discuter. Mais il y en a d'autres qui sont des textes clairs, nets, limpides, précis dans le Coran, qui ne peuvent pas faire l'objet de discussion ou bien d'explication. En lisant Souratul Baqara, vous verrez avec nous que Allah il a dit à Sayyidina Adam: Ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannah. Aïwa. Ce verset résume notre première affirmation qui consiste à dire que le premier à habiter le paradis, c'est Sayyidina Adam alayhi salam. Sayyidina Adam a habité le paradis parce qu'Allah lui a dit: habite et comme demeure le paradis. Uskun anta wa zawjukal jannah. Toi et ta femme, ayez comme demeure le paradis. Donc ils ont habité au paradis. Et l'histoire de tout le Coran a commencé avec l'habitation, le logement de Sayyidina Adam dans le paradis. On ne va pas être long dans ce domaine. La deuxième personnalité à avoir habité, visité, être rentré dans le paradis, c'est Sayyidina Idris, alayhi salam, qu'on appelle Osiris. On a déjà eu, pendant le mois de Ramadan de l'année dernière, à étudier un pan de l'histoire de Sayyidina Idris, alayhi salam. Il faut dire que c'était l'homme, c'est l'homme qui est le premier homme sur terre à écrire, Idris, alayhi salam. C'est le premier aussi à lire. C'est le premier aussi à calculer. C'est le premier à ériger les règles de la géométrie, de la trigonométrie, de l'architecture, de toutes les sciences exactes comme les sciences relatives, les sciences humaines, je veux dire. C'est le premier à ériger les règles concernant toutes les sciences que vous pouvez savoir. Et pour preuve, allez en Égypte et vous verrez les pyramides, vous verrez leur construction. Toute cette science-là, ils l'ont hérité de Sayyidina Idrissa, alayhi salam. Idrissa, de par sa maestria, son ingéniosité, son esprit aussi aiguisé que cela, est parti jusqu'à rentrer, parce qu'il était très intelligent, au paradis. Et, masha'Allah, ça lui fait l'honneur de faire partie de ces gens privilégiés qui ont déjà goûté au paradis. Le quatrième niveau, la quatrième catégorie de gens qui sont allés au paradis, ce sont les martyrs de l'islam, les shuhada. Allah, il dit dans le Coran, concernant Idris, il a dit: Wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan. Concernant le Habib al-Najjar, dont je vous parlais, qui est la troisième personnalité à rentrer au paradis, Habib al-Najjar,
Allah, il dit dans Sourate Yasin, وجاء رجل من أقصى المدينة وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. أيوة, qu'est-ce que Allah lui a dit? قيل دخل الجنة, قيل دخل الجنة. Il s'agit de Habib al-Najjar. Allah avait envoyé 2 prophètes à une communauté pour les appeler à l'islam, et ils ont mécru en eux et ils les ont maltraités. Allah a envoyé un autre homme qui s'appelle Habib al-Najjar, et lui aussi il a subi le même sort jusqu'à la mort. Et qu'est-ce qui s'est passé? Les gens qui ont cru en lui, sa famille, ses proches, ont continué à le pleurer parce qu'ils le connaissaient pieux et bien. Et lui, Allah lui a dit rentre au paradis, vas-y directement au paradis. Qila dukhulil janna, dukhulil janna. Et lui, il a dit qala ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. J'aimerais bien que ma famille, mes amis, ceux qui ont cru en moi, ceux qui ont cru en Allah, voient comment je suis rapidement rentré au paradis, et mais aussi comment Allah m'a fait honneur et m'a honoré. Aïwa. Donc, Habib al-Najjar, c'est la 3e personnalité qui est rentrée dans l'islam. La 4e catégorie de gens qui sont rentrés qui sont dans le paradis, je veux dire. Dans le paradis, c'est les shuhada, c'est les martyrs. Inch'Allah. Et Allah, il dit dans le Coran, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Jusqu'à la fin de ce verset-là, de ces versets. Masha'Allah. Allah, il dit, ne crois pas que ceux qui sont morts dans le sentier d'Allah soient morts. Ils sont en réalité vivants auprès de leur Seigneur. Donc, Inch'Allah, on aura un jour l'occasion de traiter ce verset-là, Inch'Allah, de traiter de ce verset-là. Allah, il dit qu'ils sont vivants. C'est pour cela que souvent, tu peux entendre quelqu'un qui dit que un maître tel, un wali tel, il n'est pas mort, ou bien il ne peut pas mourir. D'autres gens qui sont mal intentionnés, qui vivent vraiment une sécheresse spirituelle, une sécheresse scientifique, vraiment une cécité intellectuelle terrible. Qu'est-ce qu'ils disent? Ils sont en train de dire des bêtises, ils ne doivent pas dire cela, ça c'est pas normal. Or Allah, il dit bal ahya'un, et Allah, quand il dit qu'ils sont vivants, mais personne ne peut faire que ces gens soient morts, c'est pas possible. Et Allah, il dit bal ahya'un 'inda rabbihim, ils vivent, ils sont vivants auprès de leur Seigneur. Qu'Allah nous aide et nous assiste. Et l'exemple le plus parfait par rapport aux gens là aux martyrs de l'islam qui vont aller directement au paradis, c'est l'histoire de la famille de Yasir. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam est passé devant eux et il les a trouvés dans des conditions terribles, inexplicables. Ils souffraient, on les battait, on les humiliait, on les insultait, on les traitait de tous les noms d'oiseaux. Et le prophète, qu'est-ce qu'il leur a dit? Isbiru ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna. Soyez patients, oh la famille de Yasir. Pourquoi? Parce que le rendez-vous que je vous donne, c'est au paradis. Inna maw'idakumul janna. Vous irez, ils vont vous tuer, mais sur le champ, vous irez directement au paradis. Donc, pour vous dire que les martyrs de l'islam iront directement au paradis. Et ça, c'est leur grade, c'est leur... Il y a d'autres exemples qui sont là, avec Ja'far al-Tayyar, Ja'far al-Sadiq, Ja'far al-Tayyar, le frère de Sayyidina Ali, le grand frère de Sayyidina Ali, avec toute l'histoire, il continue à vivre, il ne meurt pas. Parce que souvent, le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, à Médine, il disait, mais répondez à votre ami, votre frère dans l'islam, Ja'far, il vous salue. Parce que je l'ai vu avec un groupe d'anges en mission, c'est Allah qui les a envoyés quelque part pour une mission précise. Ja'far. Pourtant, il était mort.
Pourtant, on l'a tué. Mais en réalité, il continue de vivre avec une vie plus belle, plus vivante, plus vraie, plus réelle. Parce que nous sommes ici dans l'illusion. Tout ça, c'est des mirages, c'est des blocages. Hein? C'est nos paravents, c'est nos hijabs dans nos cœurs qui nous couvrent. C'est ça, pour cela qu'on ne voit pas la manifestation de la beauté divine partout sur terre et dans l'au-delà. Qu'Allah nous aide et nous assiste. Donc, la deuxième phase de la causerie, on peut faire le parallélisme entre les deux, entre le fait que le prophète sallallahu alayhi wa sallam ait dit que c'est lui qui va inaugurer le paradis, et nous qui disons aujourd'hui, en se basant du Coran et de la Sunna, pour montrer que Sayyidina Adam, Sayyidina Hawa, ils ont habité le paradis, Sayyidina Idris est allé au paradis, Sayyidina Habibou Najjar est allé au paradis, les Shuhada aussi vont directement au paradis. C'est très facile. Je l'ai expliqué tout à l'heure en Wolof. J'ai dit que en construisant un palais, une ambassade quelque part, une résidence secondaire, un château, mais attention, quelqu'un peut être ici en Europe ou bien quelque part aux États-Unis ou je ne sais pas et envoyer des centaines de millions ou bien des milliers de dollars pour qu'on lui construise une maison. Mais cette maison-là, c'est sa maison à lui. Mais est-ce que il va devancer là-bas l'ouvrier, les peintres, les maçons, les plombiers, les gardiens qui sont là même, les menuisiers, tous ceux qui travaillent dans la maison vont devancer ce prince, ce millionnaire, ce milliardaire dans sa propre demeure. Est-ce que ça signifie que la maison leur appartient à eux? Non, du tout. Le fait qu'ils aient devancé le propriétaire et que le propriétaire reste toujours le propriétaire, il y a une différence entre les deux. Le jour où il viendra, tout le monde saura que le vrai propriétaire est venu. Parce qu'il fera des choses dans cette maison que les autres n'oseront pas faire. Parce qu'eux, ils sont liés par un contrat de travail. Quand le travail finit, mais ils vont quitter. Et imaginez ces chers frères. Il y a un des talibés qui a participé à la réfection de certaines parties du palais au Sénégal. C'est un membre du mouvement Safina. Il fait partie des gens qui ont réfectionné le palais à Dakar. Mais est-ce que le fait de rentrer dans ce palais-là, de faire des travaux de maçonnerie, est-ce que cela lui confère une autorité qui lui permette de rentrer au palais maintenant là, où il n'a aucun contrat là-bas, il n'a rien à faire là-bas? Il n'ose même pas s'approcher du palais. Pourtant, il y a des moments où il était resté pendant beaucoup de mois au palais. Il rentrait au palais comme il le voulait parce qu'il travaillait là-bas. Il rentrait au palais comme il le voulait, quand il le voulait, parce qu'il rentrait là-bas. C'est le frère à Iboussek qui s'appelle Modunja. Modunja, tu le vois tout petit comme ça, mais il fait partie des gens qui ont construit le palais, qui ont réfectionné le palais, qui ont fait des travaux de maçonnerie dans le palais. Mais maintenant, il ne peut pas aller au palais. Il n'ose pas aller au palais. Pourquoi? Parce qu'il était lié par un contrat de travail. Le contrat est fini. C'est fini pour lui. Maintenant, le palais revient à l'occupant légal, qui est le président de la République. Qu'est-ce que je veux dire par là? Sayyidina Adam a habité le paradis. Sayyidina Idris a visité le paradis. Sayyidina Habibou Najjar, dans Sourate Yasin, Aya 11, a habité, est allé au paradis. Les Shuhada, les martyrs, iront au paradis, vont au paradis, directement au paradis, continueront à vivre, n'attendront pas le jour du jugement dernier. Mais c'est la même chose. Eux, ils vont avoir le statut de travailleur dans le paradis. Mais en réalité, quand le prophète sallallahu alayhi wa sallam viendra, le propriétaire, vraiment le vrai propriétaire, le vrai occupant, l'occupant légal, l'ayant droit, maintenant fera son entrée. Et cette entrée, c'est l'entrée officielle
leur entrée, c'est des entrées officieuses. Hein? L'entrée du prophète est l'entrée officielle. Et j'ai dit tout à l'heure que le paradis est certes un lieu de luxe, de délices, de beauté, d'ornement, de rivières, de lait, de miel, c'est un lieu inimaginable, on en a déjà parlé. Mais en réalité, il y a des hommes d'Allah, il y a des hommes de Dieu qui ne sont pas éblouis par cette beauté-là. Ils ne sont contents que dans la contemplation du visage du prophète Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour eux, le paradis sans le prophète, c'est comme une ville morte. Le paradis sans le prophète, c'est comme un plat bien cuisiné sans sel, qui manque de sel. Le paradis sans le prophète, c'est comme une voiture sans essence. Le paradis sans le prophète, c'est comme un corps sans cœur. Quand ils parlent de paradis, eux, ils font allusion au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ils veulent aller au paradis, mais certes, mais un paradis où il y aura le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc, qu'est-ce qu'on veut dire par là? Les awliya, qu'est-ce qu'ils disent? Ya Rabbana bi jahi taj al-arifin wa jahi hamil liwa il-wasilin قدوتنا وشيخنا التجاني قائدنا لمنهج العدناني نسألك التوبة والتوفيق والعلم والعمل والتحقيق والصبر والنصر على الأعداء والجمع يعني beaucoup qui dit واجمع والجمع في الذكر على الولاء والفوز بالنعيم في الجنان mais مع النبي وأحمد التجاني. On veut certes aller au paradis, mais on veut un paradis avec le prophète et Sayyid Ahmed Tijani. Qu'Allah nous aide et nous assiste par la baraka du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qu'Allah nous guide, qu'Allah nous donne le voisinage du prophète dans Al-Firdaus Al-A'la d'A'illiyin par la baraka du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci aux frères qui ont aidé à filmer cela. Merci aux frères qui ont aidé à écrire les messages pour les frères qui suivent. Merci pour les commentaires, merci pour les questions, merci pour les remarques, les suggestions et même merci pour les critiques qu'Allah nous aide nous tous par la baraka du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. C'est l'occasion aussi de penser à un frère, masha'Allah. Je vais le dire en wolof, ce sera plus rapide, incha'Allah. ñoo ngi sant yàlla bu baax di kontaan tey bis bu rëy la ci ñun ndax ci ngoon jot nañu mbokk moo xamante ni toujours ñoo ngi suivrante ci Facebook bi ku ñuy wax sëñ Mor Ñing moo ngi dëkk Italie di nit ku baax nit ku sunnawu nit ku set ku sell ku bëgg yàlla bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg nit ñu baax ñëpp nag waaw waaw bëgg nit ñu baax ñëpp waaw nit ku teey ku dal waaw ku ay njabootam gërëm waaw muy ña nekk ca Bargny ak ña nekk ca Thiès mu won ma cofeel gu jéggi dayoo jëmale ko ci ñun jëmale ko ci alxaaji Mouhamadul Muniru al Khalifa waaw tey bis bu neex la ci ñun waxtaan nañ waxtaan wu kawe waaw ma ne ko bi ñu waxtaanee bay waaj a jeexal nag ma ne ko sëñ Mor sama turandoo te xam nga Mor moom ku ko tudd àjjana nga jëm directement Mor moom àjjana rek directement Mor ku ko tudd àjjana nga jëm waaw moo tax gars yi yeewu yëpp dem comme ñoom tudduñu ko dañ may tuddee seeni doom Mor ku ko tudd àjjana nga jëm direct sëñ Mor ñi nga la tudd ndeysaan ñu waxtaan ndeysaan wallahi mu ñaan gu daywaar gu daw yaram waaye ñaanu xaqiqa la de loolu du ñaanu caaxaan de ñaanu xaqiqa la ma ne ko sëñ Mor mu ne la bayka ma ne ko yëf yi de xorom nga ko ba mu sàpp ma ne ko suukar nga ko ba mu saf-sàpp waaye def nga ci xorom tamit ba mu xoromu ma ne ko kuy ñam doo xam ndax xorom lay saf wala suukar lay saf moom xam na li may wax boobu maa ngi koy junj ne ko wax nga ci charia bu rafet waaye nag ca suuf jàmm nga ca xaqiqa bu tàng jër te loolu mooy yëf yi du dundee charia kase de déedéet charia dafa dëgër waaye du dundee xaqiqa kase xaqiqa dafa tax da ngay jël waaye xam nga yéen kañ am na ñu ci xam njambaan xanaa njambaanu kii njambaanu Dakar bénqal wala njambaanu xaw ma kii madd bala moo neex dëgg ñi xam njambaan laa wax de njambaan maan yu mag yi ñi ko xam dëgg
ñi ko xam dëgg dañuy jël xorom ak poobar ak kaane yooyu def ci ba mu saf jël suukar nag sànni ko ca la ilaha illallah kooku mooy affaire bi loolu li ma leen bëgg a wax noonu ay njambaan taxumaa jóg de am nañu tugalóor yaa ngi may bëgg a attaqué fi mu ne nii wallahi loolu taxumaa jóg li ma bëgg a tax a jóg mooy mbir yi bala muy mat dëgg ki mat dëgg góor yàlla pire mooy kii dund charia bu wér boole ko xaqiqa bu wér waaw su jaamu yàlla jotee kenn du la mën su liggéey jotee kenn du la mën maa la ko wax waaw su julli jotee kenn du la mën ci julli waaye nag ci sa biir xol xam ngeen ni dëgg julli ki koy def du yow waaw loolu mooy affaire bi de waaye xam ni ki koy def du yow taxal mu bañ laa tax a julli kooku déggoo xaqiqa de xaqiqa kase kenn du ko dundee waaye sëñ Mor ñi nga mii day macha allah moo ngi ci charia bu rafet bu wér waaye nag ku wax feeñ ku ko dégg xam ni moo ngi mos xaqiqa bu wér di dimbali nit ñi ca fam nekk di leen jàppale di tudd doom ya di takk sëy ya di gindi njaboot gi yàlla na ko yàlla gën a jàppale moom it ku wóolu rek la ñu jàppee ndax ñu nit yàlla dafa am ay njabootam yu ñu booleel mooy ñoom Cheikh Dieng ñi nekk Bargny mooy ñoom Marsek ña nekk Thiès ña sant ñing sëñ Mor ñing sama turandoo boobu ñooñu la ñu yàlla booleel tu ñu ay njabootam moo xam ne rek ne yoon wi benn la moom la muy taxaw foofu ci suñuy njaboot ñu nit moom la ñuy taxaw ci njabootam mu kontaan ca bëgg ca yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla na yàlla dolli jàmmam yàlla na yàlla dolli suturaam yàlla na yàlla dolli xéewalam yàlla na yàlla barkeel ay yëngatoom jërëjëf jërëjëf ñing kontaan nañ de waaw tey bis bu rëy la moo tax ma bëgg koo séddoog mbokk yëpp ñoo xam ni tey kontaan nañ lool bi ci des tamit ñoo ngi nuyu sunu mbokkum taalibe mu baax moo xamante ni du rate dara ci ñun ku ñuy wax sëñ Ibrahima Diop moom it moo nga ca Bilbao macha allah ca tabaarakallahu fi ñuy wax San Francisco fa la nekk macha allah yor xadra tijaaniya bi foofu at mu jot foo doo leen ma gisee may waxtaan foofu ajjuma bu jot ak dimanche bu jot macha allah ca xadraam laay dem moo may invité def yitte ñu waxtaan ci yàlla waxtaan ci yonent bi moom it ñoo ngi koy ñaanal yàlla mook ñam fa nekkal ñëpp sunu gaay yu baax yooyu sëñ Ibrahima Wade tabarakallahu sunu soppe yi ña sant Kanté ña sant Wade ña sant Gaye imam Gaye oustaz Gaye tabarakallahu oustaz Amar Gaye imam Daam Xilaas ñoom ñëpp sunu soppe yooyu sunu mbokk ya fa nekk tamit macha allah sëñ Maba Jaxuba tabarakallahu sëñ Abdoulaye Wade macha allah sëñ Ousmane Diouf macha allah sëñ bi Seck tabarakallahu bi dëkk taaxi kaw sëñ Baara Seck suñu rak sëñ Momar Gueye Njëgën tabarakallahu ak mbokk yi fa nekk yëpp petit pas tabarakallahu soxna Wade tabarakallahu yaayu Bucco yaayu soxna aw Buso macha allah ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla doole leen jàmm yàlla doole leen xéewal yàlla doole leen sutura doole leen teraanga bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di fàttali tamit ne mbokk mi moo ngi may xamal ne ma sëñ soxna amital bu Cerno Bachiru Muntaqa Taha Cheikh Umarul Fouti radiallahu anhu nga xamante ni ñooy suñuy sëriñ moom it moo ngi ci ligne bi comme d'habitude yàlla seede na ni xam na ni liggéey bi ñuy def maamam lañ koy defal ñoo moom l'islam ñoo moom diine ji ñoo moom lépp ñoom la ko seen maam la ko yàlla tegoon ci loxoom kon lépp lu ci waaye def tamit ñoom la koy jàppale ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla gën leen a dimbali yàlla na yàlla gën leen a jàppale yàlla na yàlla gën a guddal fanam Cheikh Mouhamadul Bachiru yàlla na yàlla dolli wéram yàlla na yàlla dolli suturaam yaakaar yi njaboot gi am ci moom muy fii muy France muy Amérique muy ca Fuuta muy ca Xayralaaw muy ca Madina Njatbe muy ca Ciloñ muy fépp fu ñu yaakaare Cheikh Omar rek yàlla bu yàlla tas yaakaar yi bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah sëñ Cheikh Dieng jërëjëf waaw loolu la ñun ñoo bokk lépp Dieng famille bi moom lu ci waay laal rek ñëpp nga ko boole laal tabarakallahu soxna Anis waaw moom njoogu toujours damay wax ay waxam tabarakallahu borom Suisse waaw borom Suisse ñoo ngi koy ziyaara bu baax a baax ndaw moom njoogu nee na ma sax déggul wolof bu baax waaye nag tu pourras écouter la deuxième partie de la causerie c'est en wolof incha allah njoogu me parle toujours de toi de ta dévotion de ton engagement de ton amour pour Allah et pour le prophète Mohammed et pour la science et le savoir
soxna Anis Ndaw macha allah jàmbaar la yàlla na ko yàlla jàppale Baye Ablaye Gaye moom it sunu mbokk la ñoo bokk jàkka fonk wasifa bëgg safina tabaarakallaahu du marché bi jotee da ngay gis mu xotti yéreem ndeysaan gàmmu gi participation lu ñuy def ci safina kenn mënu ko macha allah te yàgg na ba mu dalee ànd ak ñun Baye Laye Gaye sunu xarit la sunu mbokkum taalibe la sunu lépp la bëgg safina bëgg ñu yàlla na yàlla fay ko yiw tabaarakallaahu Pape Sall ca Espagne ca Saragossa waaw Saragossa duñu waxaan Saragosse mu ne ñu déedéet du Saragosse de Saragossa la waaw Saragossa waaw Pape Sall jërëjëf moom Mamalaaji rek la bëgg yàlla na yàlla fay ko yiw moom it tabaarakallaahu sunu sopp xalifa moom it gis nga léegi-léegi yàlla dañuy dajale rek toujours nag su ma demee Évry mbëkkanteeg moom su ma demee ci yoonu Saint-Denis bi tamit dajeeg moom waaw tabaarakallaahu moom it ku baax la ku bëgg tariqa bi la waaw bëgg mag ñu baax ñi bëgg sëñ Babacar radiyallahu anhu waaw duñ ko tuddee rek nga gis mu daal di jóg nag ndeysaan loolu nag baax na ci nag waaw di joxe nag baax na de waaye dëgër rek ñu naan tijaan yi dañoo dëgër loolu baaxul de waaw waaye moom doo kii rek mu daal di génne ndeysaan lu mu am jox la ko toog waaw ndeysaan te duy ñëw xadara day solu bu rafet da nga naan kii daal xewu rëy la jëm te wa billaahi xewu rëy nga jëm billaahi kenn demul xew wu gën a rëy dew xew yi ngay dem te day solu ba rafet jël mbaxanaam ma sol takk kii sol dara yu rafet ndeysaan waaw te nag du ñuy waxtaan nag sooy wax rek lu baax rek jëmale ko ci yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala gaa yu baax yi nga gis lu mu am ci alal mu jox la ko waaw loolu nag mooy joxe barke mooy joxe yëf yi nag parce que am loo xamante ni kenn du ko may dañ koy jaay nag dañ koy jaay am na ñaan yu gàtt yoo xamante ni doo joxe tuuti moom la lay ñaanal waaye am na ñaan yoom soo ko bëggee nag dafa am nooy def nag jërëjëf tabarakallah nous saluons aussi le frère Alpha Diallo on se rencontre toujours chaque mois pour réciter le Coran sourate Yassine c'est un ami de la Guinée machallah lui aussi il nous suit partout il aime trop le savoir il aime beaucoup le savoir il aime bien le savoir qu'Allah l'aide et l'assiste dans toutes ces entreprises ici et dans l'au-delà sëñ Ibrahima Sène moom it sunu mbokk xadara la ndeysaan waaw day connecté wu jërëjëf mais tey da nga yëngal sa loxo bi rek waaw sëñ Ibrahima Sène laa wax dégg naa ko waaw sunu mbokk taalibe la séeréer bu am pas-pas la ci ñi njëkk ci xadara ba la bokk waaw jàmbaar la bëgg xam-xam bëgg lu baax ndeysaan toujours rek da ngay gis day kontaan rek dañuy waxtaan day bëgg rek seen waali jërëjëf yàlla na yàlla barkeel yow it sëñ Ibrahima say yëngatu yëpp yàlla def la taalibe Cheikh Pire incha allah ci àdduna ak ci àllaaxira tabaarakallah sunu mbokki taalibe yi nekk Dakar tamit Pape Massa Diop ak Alaaji Maar Diop tabaarakallah yaa xam sànq rek macha allah yàlla defal na leen teraanga gu rëy ndax ñoom ñëpp jot nañ sëñ Muniru alxalifa soxna Mbenda soxna Kumba Mbooj ndeysaan ñoom ñëpp ñu jot sëñ Muniru sëñ Demba Ndoy Guèye waxtaan ak moom waxtaan wu yàgg pendant presque 40 minutes ak Ousmane Seck al oustaz Chérif Tablawi waxtaan ak xalifa bi waxtaan bu am solo waxtaan wu neex sëñ bi kontaan siggi ne amaat na espoir bu baax ci yéen loolu foor na de sama espoir dolleeku na ci yéen yàlla na yàlla fay leen yiw yéen ñëpp tabarakallah soxna Anta waaw Kumba borom anniversaire bi waaw kay yàlla na yàlla may la gudd fan ak wér li ngay sàkku yëpp yàlla na ko yàlla teg sa loxo moom it ku baax la tabarakallah c'est une responsable une grande banquière borom xam-xam ba noppi am cër am situation waaye nag du caaxaan du fo diine rek ko ñor ak yàlla ak lu baax ak yiw soxna Anta jërëjëf anniversaire bi yéex nañ ko kii nag waaye nag yàlla na yàlla may la gudd fan ak wér li ngay sàkku yëpp yàlla teg ko sa loxo barke alquran barke salaatul fatihi sëñ Aliou Mbaye moom it moo ñu xamale ak soxna Anta moom it nit ku baax la ku bëgg yàlla ku bëgg lu baax yàlla na yàlla fay ko yiw moo ko sëñ Racine li moom it yéen ñëpp xam ngeen ko démb rek la ma maxtaar di woo ndeysaan naan ma nuyul ma sëñ Racine moo ko sëñ Mouhamed Dia ñaan maa ngi leen di ñaanal di kontaan ci ñoom ndax jàppale bi ñu lay jàppale foo nekk ñu fekk la fa waaw léeg-léeg dañuy bàyyi seen liggéey ñoom ñëpp waaw ñëw pour rek ñu filmer 15 minutes de direct te kenn ku ci nekk yaa ngi dëkk presque à 2 heures de temps de Paris billahi waaw léeg-léeg train yi sax day jeex ñu jël seen Uber wala seen xawma lan waaw fay xaalis bu bëri pour ñibbi ngir ngeen mën a suivre direct bu rafet bu normal waaw ndax soxna si dinay filmer waaye xam nga moom dafa desee mën cadré
loolu mooy problème bi duy cadré moom affaire yi day yëngatu rek fu nekk la affaire yi di jaar waaw sama gars yi nag ñooy professionnels yi waaw ak dosekat bi Pape Ndongo nga xamante ni day nappe rek mais moom waxee mu naan la règle du xaw ma lan bi war a yem fan xaw ma fan di jaxase rek waaw tabaarakallaa yàlla na yàlla fay ñëpp yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla barkeel sëñ Modou Gueye macha allah nga xamante ni tamit moom it ca famille bi la bokk ci ñun la bokk gis naa liggéey bu rëy bu muy def te loolu dafa am solo information dafa am solo gis naa fu mu gisee concours rek ndeysaan fexe mbokk yëpp yëg ko moo ko sëñ tabaarakallaahu sëñ nu mu tuddati Baara Diop concours gendarmerie concours parce que léeg-léeg concours yi day am mais doo ko yëg doo ko xam waaw moom nag moo ngi def loolu fu mu gisee lu baax rek daal koy publier mbokk yi ñëpp jot ko yàlla na ko yàlla fay yiw waaw tabaarakallaahu moo ngi wéttali xale yi di leen jàppale ndaxte moom ci ñi njëkk a liggéeyal góor gi la ca taaxi kaw boobu lu ndaw la waaw lu tuuti la yàgg na moom ñoom Karaga sama waaw te Zakirin bu njëkk ba yàlla na yàlla fay leen sëñ Modou jërëjëf kay sëñ Moussa Ndaw bu Dakar ka Wakaam tabaarakallaahu ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax baax tabaarakallaahu soxna Yaasin Dia kooku sunu goro la macha allah yàlla na yàlla barkeel kooku sunu goro la kooku sunu loolu la ñuy wax ci ñun ginnaaw tool waaw moo topp soxna Binta macha allah yàlla na yàlla dolli ko jàmm macha allah sëñ Mor Sène moom kii ca kër ga la yaroo xam na kër ga de ay nit ku baax la waaw boobu Pape Sidé ngi nekk ci néeg bi sëñ Habib nekk ak sëñ Boubacar waaw foofu la nekkoon foofu la ca kër ga la yaroo xam na kër ga bu baax waaw yàlla na yàlla fay la seen jërëjëf léeg-léeg ñu gis la rek nga bind wax yu rafet ndeysaan waaw yàlla na yàlla fay la yiw ak sunu mbokk sunu cousin sunu xarit sëñ Ousmane macha allah yàlla na yàlla barkeel la yaag sa soxna Mbaru ak ña nga àndal ñëpp ak njaboot ga nekk ci biir kër ga yàlla na yàlla dundal leen te barkeel leen jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam soxna Asu Diouf soxna Xadi Diop njëgën moom jaay na sant yi waaw kumba noono baax de waaw noono baax jërëjëf soxna Asu Diouf papaam tamit moo ngi dëkkoon foofu ci ginnaaw ca kër ga ñu baax lañ ñu sell ñu set dugguñ ci dara heure bu ñu duggee rek nga gis ko mu daal di connecté wu ndeysaan macha allah yal na yàlla fay leen yiw soxna Ndey Njaay bu Oriak ñooy borom sedd bi tabarakallahu yal na yàlla fay leen sunu oncle sunu lépp soxna sëñ Abdoul Aziz Dia waaw démb rek la ma sëriñ Muniru ma dem seeti ko ndeysaan mu ne ma jot naa Abdoul Aziz waaw lu nekk ci lu baax defal na ma ko wax na ma kàddu yu rafet waaw démb rek sëñ Muniru ndeysaan mu ne ma jot naa ko Abdoul Aziz moo baax waaye ñi ñëw bëgg mbokk man sama sang yi daal ñoo baax ñoo mat sang waaw moo ngi def allusion ci Pape Ghazaliou Pape Bouya Pape Baye Niass Pape Ibrahim Pape Abdoul Aziz ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla bàyyi leen ba ci kanam yàlla dolli leen wér yàlla dolli leen sutura yàlla dolli leen teraanga moom suñu wéttal la moom ci liggéey bi fu ñu tourné rek gis ko ndeysaan te baax na ci nag de parce que ñun ay gaynde lañu duñ gisul kenn moom dañuy yaram mi du tàngee rek jeex na dañuy dóor mu daanu de waaw moom suñu baay la suñu baay la seen papa ak mam Amidia ñoo bokk benn papa macha allah mam Amidia mi jur Serigne Muniru kon moom suñu baay xaqan la yàlla na yàlla dolli wér dolli sutura dolli teraanga bijaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh na Ahmed Tijani barke gaa yu baax yëpp donc képp koo xamante ni tamit tudd ñu la na nga xam ni sunu xol tudd na la wallahi sunu xol tudd na la macha allah yal na yàlla fay leen ñoo ngi may wax tamit nañu sëñ maam Baraloom mu ngi ci ligne bi kooku doomu alxaaji Morloom la waaw alxaaji Morloom moo daan wax Maodo Galle waaw alxaaji Morloom mu alxaaji Moodu Njëgeen alxaaji Morloom mu Masambaloom moom la alxaaji Ahmad Baro njëkk a may wérd ci kaw suuf moom la njëkk a may wérd ci kaw suuf waaw moo jur Morloom mu jur maam Baroloom mii ñu tuddee alaaji Ahmad Baro waaw kon nag alhamdulilah moom it bég nañ bu baax a baax ci intervention ak duggam tabarakallah bi ma ko bokk mi waxee léegi dañ cee kontaan bu baax Mouhamed jërëjëf jàppullo yal na yàlla fay leen yiw donc tey mbokk yi ku ñu tuddul tamit na nga xam ne suñu xol tudd na la sëñ Babacar Touré gaynde tabarakallahu sëñ Malick Dia ñi ñu tuddul ñëpp na ngeen ñu jégal Ibrahima Mbodj sëñ Jibi Faye macha allah du tardé dara sëñ Tidiane Faye Cheikh Tidiane macha allah ñoom ñëpp
ñoom ñëpp kenn ku ñu tuddul rek na nga xam ni ñoo ngi lay sunu xol tudd na la te incha allah du ñàkk ci yeneen jotaay yi du mongoog duñ ma joxee tur yi rek ma mën a tudd ku ci nekk wax ci yow li ma xam ci lu baax te lépp te yéen ñëpp sax ñu baax ngeen ndax heure bi ku ci jug di déglu yàlla xam nga ni nit ku baax nga jërëjëf yàlla na yàlla fay ñëpp yiw kon tey dañ doon indi rek di laaj ndax am nañu dëkk aljanna ndax am nañu jaar aljanna loolu lañ doon leeral kon ñu jàpp Seydina Adam jaar na aljanna dugg na fa dëkk na fa Seydina Idris noonu ki ñëw Habibu Najjar surtout Yaasin doo ko jàngee da nga ko fekk moom it mos na aljanna ñii faatu tamit ci yoonu yàlla ñoom ñëpp dañuy dugg aljanna directement waaw ñu laaj tamit diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu war a inauguré aljanna fekk am nañu ko jiitu ci biir aljanna ñu ne jiitu googu du jiituk inauguration waaye jiituk rek mel ni liggéeykat bu fay liggéey kese la donc noonu rek lañ koy jàppee suñ ko comprendre noonu rek lépp baax yàlla nañu yàlla dimbali yàlla jàppale ñu bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke gaa yu baax yëpp kon lu ci jub ci yàlla lu ci dëng nag ngeen xam ne suñu bàkkaar la ak coono yi moo ñu jàpp tabarakallah àggagun sax nag ci kër ga ñoo ngi ci mbedd mi moo tax ngeen dégg léeg-léeg gaa yi di xaram lañ ko xaw ma guitare léeg-léeg tamit léeg-léeg gaa yi romb wax seeni wax waaw yooyu yëpp ngeen jéggal ñu ci ndax dañoo àggagul ca kër ga ndax xam na ni duñu xaare ba foofu day xaw a guddi tuuti te day xaw a doy waar yàlla nañu yàlla jàppale ñu ñëpp jaay seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon bu subaa incha allah dinañ ñëw ci beneen question ci question yi bokk ci wàllu aljanna incha allah du ñàkk ñu dem ci question bu doy waar boobu nga xamante ni mooy lan mooy al wasila lan mooy al fadila lan mooy al maqaam al mahmud yooyu yëpp biir aljanna la nekk te léeg-léeg dañ koy jàng duñu noddee ba pare te nit ñi xamuñu lu mu doon allahumma rabba hadihi daawati tamma wassolati alqaima aati muhammadan alwasila luy wasila walfadila luy fadila wa baathu almaqama almahmuda alladi waadta wala wa baathu maqaman mahmudan alladi waadta lan mooy almaqam almahmud